xam lam ci jublu xam ne dara du ko ca lor rek teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seen i i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu mujaddid nag ulama yi xam nañ ko waxtaane woon nañ ko ndax hadis yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal ulama yi gëstu ko gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya al jalaalu suyuti wax na ne moom Abdurahman wa charte fi dalika an tamdi al mi'a wa huwa ala hayatihi bayna al fi'a yushaaru bil ilmi ila maqamihi wa yansuru sunnata fi kalamihi wa an yakuna jami'an li kulli fan wa an ya'umma ilmuhu ahla zaman wa an yakuna fi hadithin qad rawi min ahli bayt al mustafa wa qad qawi wa kawnuhu fardan huwa al mashhur qad nataqa al hadith wal jumhur bokk na ci charte bi njëkk mujaddid téeméeri at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund nay nit koo xam ne waa jamonoom ñëpp xam nañu ak selluk xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoruk xam-xamam nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax nay kok yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen jëriñ nam leen di jëriñe yàlla xiir ko ci du nit kuy tàyyi du nit kuy yokkat day ami ji koy yonant bu jógee ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon ci lay jaar waaye day sulli sunna feeñalaat ko lépp lu ñu rayoon dana ko feeñal bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane yi mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko yi mu fekkoon ñëwuñu ci réew mi ak jamono yi mu dikk woon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw bu ñëwul woon leneen am daan ko waxtaane bu soobee yàlla day nekk kopp matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj te xam-xam it day matal day boole xam-xam yi ñi mu jamonoonteel ba kenn koo ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam boo mën a naxi nit ñi wala nga jàddaloo leen wala ngeen jaaral leen ci yoonu wu dul noonu mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xeet li bindeef yi wan leen caaxaan yooyu la ak neen gi day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis ku xam istant lay doon waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al-Ash'ari ak Ibnu Surayji ñuy ñaari mujaddid ñu bëgg kon itam tuddee ne Su'luki ak al-Baqillani ak al-Isfirayini ñi di ay mujaddid waaye li ëpp doole ci wax yi moo di kenn doo nga lay doon buñ ko seetee bu ñu dee jël ki gën a siiw Abul Hasan al-Ash'ari ak al-Baqillani la ñuy jël amma l'imam al-Ghazali moom kenn amul sikki sàkka ci ne mooy mujaddid ci téeméerul juróomeel bi ba mu fa jógee la mujaddid réer teewul ci sunna suñ borom ak ni mu jëflanteeg jaam ñi ndax wax nañ ne limuk wàlli yi du manque mukk ci jamono waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo duñu yeyoo xam ko suñ borom nëbb ko xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu waaye bi ñuy waxtaane li tàmbalee ci l'imam al-Ghazali xamatuñu benn mujaddid bu ulama yi tudd ba d'accord ci ba bi ñuy gis ñun li ñu wóor ñu xam ne kii mujaddid la diggante boobu yépp li fi xew mujaddid nag ne woon naa du indi sharia bu bees sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lay ñëw ulama yi surtout ulama al-haqiqa daje nañ ci ne yonent amul sikki sàkk ci ne ay malaayika yi ñëw ci moom di indi sharia waliyu malaaka dina ñëw ci moom ulama yi njëkkoon nañoo wuute ci ne ndax waliyu mën na boole dékku malaaka mi di wax ak moom di jàlloog moom am ci awliya yi ñi nga xam ne xëy na yàlla wërsëgalewu leen loolu ñu ne déedéet waxtu wuy dégg waxam du ko gis waxtu wu koy gis du wax ak moom waaye nag mën naa jëriñu ci kalaamam ndax dana ko dégg waaye ba tey ñeneen ñi nga xam ne féete nañ leen kaw nga xam ne ñoom def nañu tajriba bi maanaam expérience bi leer na leen ne waliyu muy Jibril muy Mikaayil muy Israfil ak malaaka mu mën a doon dana ñëw fi moom wax ak moom di ko indil ay xeeti xam-xam di ko digal ay ndigal di ko tere waaye loolu day fekk muy loo xam ne lii day beesal wala muy génne secret boo xam ne ci biir diine ji la bokkoon waaye du loi boo xam ne dafa jógee ci yàlla directement ñëw ci moom mu war ko communiquer mbindeef yi ndax wala yi ci boppam muy mujaddid muy kudul mujaddid ruuxul qudsi dana ko dëgëral maanaam dana ko indil ay xeeti xam-xam fu mu bëgg a jàdde wala fu mu bëgg a juume wala fu ñu ko bëgg a laaja loo xam ne li teewlu ko woon mu leeralal ko
suñu borom dana ko jox ak dégg ci alquran dégg goo xam ne dana wuuteeg déggu mbindeef yi ñi nga xam ne Ali ibn Abi Talib nee na dugal naa sama làmmiñ ci sama biir gémmiñ junni bunti xam-xam ubbiku ci man bu fekkonte ne giñ naa ci xaq li ñuy jaamu ak ci warmaam buñ ma tegaloon njëganaay ma toog ca danaa atte waa tawret seen tawret atte waa injil seen injil atte waa alquran ji seen alquran te du ma gàtt mukk xam-xam boobu nee na nag jëlewu ko lu dul ci dégg gu ko yàlla déggaloo alquran mu ne su fekkoon ne faatixatul kitaab bi rek suñu borom may na ma ndigal danaa ci chara loo xam ne dana diis ñeen fukki gëléem ak juróom-benn wala ñu ne ñeen fukki gëléem mooy waaye bu gën a wér loolu bu fekkee ne xam-xam la boo xam ne Sidna Ali nee na am na ko te nee na kat yonent bi amul dara lu ma déey wacc ñeneen jullit ñi illaa an yuutiya allahu abdahu fahman fi kitaabihi lu dul mu déggloo ko téere bi xam ngeen ne dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom firil na ko alxuraan firi goo xam ne ñu njëkk ñu mujj ñëpp yéemu nañ ci te jaaxal na leen kon buñ ne mu jaddit wala xutbul xawf ruuxul qudus dana ko dëgëral te suñu borom dana ko jox ci dégg ci téere yàlla bi ndax téere bi maanaa yi ci ñëw du jeex mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ba tey ne maa min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun beneen xadis ne lil batni batnun ila safati abtunin nga xam ne xaraf wu ne ci araf alquran wala aaya ju ne ci aaya alquran am na biir am bitti biir am na penkte am itam yemuwaay biir boobu am na beneen biir biir boobu am beneen biir ba muy juróom-ñaari biir waxoon naa sànq ne baatu juróom-ñaar dañ koy wax ngir jublu ci bari jubluwuñ ci lim bi mën na mat fanweeri junni wala juróom-ñaar fukki junni wala million wala milliard loolu lépp ci biir alquran suñu borom denc ko dencal ko ay xaritam ak ñam ko yéene ñi nga xam ne sopp na leen ñu sopp ko mu di leen ko dikkal ci kaw xikkamam ci jamono bu ko laaj ak jëmm ji ci fu mu toll suñu borom fu tax mu gardel ko loolu la di ko ko jox jéggi ay junni doomu aadama ci jamono bu nekk. kon bu ñu dee gàttal waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ku boole zahir ak baatin mag ci zahir ak ci baatin bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñi doon yonent bi sallallahu taala wa sallam ci zahir ak ci baatin ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawee di fekk lu manqué woon ci diine ji mu di buur bu jub boo xam ne borom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ni nga xam ne suñu borom jëflante ak moom ci teral ko waxtu woo xamee ne lu hadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàkk suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt rey ko ngir maandu gi mu maandu suñu borom maandu loo rab yëpp ñoom itam seen diggante ak seen i morom mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox adduna ba mu doy sëkk adduna dikkal ko yomb ko suñu borom notal ko mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb adduna ba mu koy bindoo ba tey mosu koo gees mosu koo xool mukk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu nëdd mu ne ndax xam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko ñu ne ko ñàkk koo bëgg a tax ñu sànni ko fii mu ne ndax xam ni ko borom soxlaa dee ni suñu borom soxlaa dee adduna ni mu bañee addunaa ko raw kon Omar ibn Abdul Aziz mag gi mu mag xam gi mu xam yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk tax na gannaaw noonu la suñu borom def adduna mu won ko gannaaw doonte adduna dikkal na ko lépp itam mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu wu tekkee ceinturam day noor ci yaram wi doo ko gis waaye bi mu nekkee xalifa ragal gi mu ragal yàlla xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fakkatalu dara jàpp ne suñu borom dana ko jàppee ba seet fayante ko moom yemal xiyaam mu jàpp ne lépp lu am ci biir jullit ñi lu mu mën a doon suñu borom dana ko jàppee ndax moom la teg yan bi nga xam ne moo war a wattu ñëpp mu dem nag loolu tax waxtu woo taxawee tiim ko doo laal ci faar yi doo ci teg sa benn baaraam waaye da nga mën a wàññi faar yi ni ñu toll ndax om gu mu om ak jeex gu mu jeex ndax ñàkk lekk ñàkk naan ñàkk noppalu di xalaat digganteem ak boromam fu mu toll. nga xam ne bi mu nekk gul xalifa bi mu denitu kese xàllaam mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki junni dinaar mu di ko am at mu ne wala weer wu ne waaye bi nga xamee ne nekk na xalifa amatul lu dul menn moo xam ne dana tilim ci yaramam ndax amul meneen mu wuutoo ba war koo fóot bu koy fóot day toog ci néegam ba ñu fóot ko ba mu wow mu salaat ko génn
nekk na xalifa amirul mu'minin te amul lu dul menn Mustafa